أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما هذه مرسة لشيخ عبد الرحمن وعبد الله وله برد وأمان وعبد الله وله برد وأمان بجاه شيخ الخديم عليه رضوان الله الباقي القديم بسم الله جبر بيت درمانا لا ñaana Seex Bamba denek Abdurahmaana bismillah ci buur bi tudd Rahmaana la ñaana Seex Bamba denek Abdurahmaana bi jaay Seyxil Xadim al Mustafa minu gën la ñaana yërmande ngi Abdurahmaana bur Yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ ndam Abdu ngi ramatun kuy xamle Qur'aana bur Yàlla noo ngi di jooy tey marsiyaati sëriñ ndam Abdu ngi ramatun kuy xamle Qur'aana عين على فخد شيخ عابد ورح ngirum sëriñ bi ku ci xamle ti Qur'aana tubaki ndaamaki waa Mbàkke ki waa Gede sax kenn taalatul jàng woy Seex Abdurahmaana taal yaa ngi fay ne gamaj kenn jàngatul ba durus te xam ne moo tari loo Alaaji Gaawaana Daaru Nalima ki waa Daaru Salaam ki waa Mbàkke ngi jooyo Mbàkke ngi jooyo kuy tabax lekol fa Ruhbaana woy man te woy mana te way nul Mbàkke bu na matul kuy xam le ndaw mbir mu jaaxal gaay diiwaana ka daa xamak ka mu daa xam loo bu ñépp demee te kenn fexeetu la xam ndaw mbir mu rey maana ka daa yareek ka mu daa yar loo su ñépp nemes te kenn yoreetul fi nun ndaw réewa ndey laayna isin ba daa taalu taal seen lampi xol ya bu ne gamaj fu ngeen deeti leerloo yéenu soodaana Seex Abdurahmaan Lo ak maam Cerno ñoo demandoo Ibra Faate sëriñ ma marab solo lañ àndal ci mi daana bisub talaata ci waxtu takkusaan la nemes nit ak juróom ñetti fan fi saxri sax baana sëriñ Musaa Ka neena huqal bukaaw ala abdin ma jooy fi sëriñ ndaam abdu ngir faw xanay maamam waqraana tabki la raadi ala abdin ma jooyle ko man ma samaawaati hiihi Abdurahmaana hiihi Abdurahmaana waa meele Tuubaaya waa meele Tuubaaya am nañ gan gu tedd tërëy jigéen yi wóoroo nga koy teeroo ki Ridwaana ajana bég na keroog Ridwaan ti jil na ko faroo ma ngay bu naanaati fi jannaati adnaana xam naa keroog bam giseeg Seex Bamba bég na fa mbég moo xam ne ëpp na xel ak daam fa xabaana Tuuba fa Tuuba la hoo moom mbari mag ya ñu rob foofee fa Tuuba ni lampak daam fa xabaana
juma ja jooy na ko ak Tuuba garab ya ko wër wéetal na Daarul Halim Seex Abdurahmaan wéetal na Daarul Halim ak Daaru Mannaana Sëriñ Musaa Ka nee na fekk na Seex Bamba Tuuba fekk na Seex Bamba Tuuba kër ga Bamba xaro mboole murid yi na seen kër yaang fa ridwaana Tuuba li abdin muridin saadixin lahuma foofee la Bambay xarook saadix ya raxmaana la yóbbu yónneel ba yóbbu saabaam ya yóbbu Sëriñ Tuuba xanaa kon du bàyyi Sëriñ Ndaam Abdurahmaan déglul ma wax la fi aslaf yow ci mbir yi ma xam ci mbooti abidi rahmaanin fa rahmaana Sëriñ Musaa Ka nee na caama sarain la Seexi Bamba ñëw di fi gën doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaana xam naa ci Seex Abdu ay xar baax dinaa la ko wax yoo xam ne tuuti la ci mbootam fa rahmaana caama sarain la Seexi Bamba ñëw di fi gën doy xutbu doy xawsu tey mufrad fa rahmaana Sëriñ Musaa Ka nee na lakum min ad-diini lañu pondu ndamba fi nun Seex Bamba fam na ko jébbal Abdurahmaan Seex Abdurahmaan ñëw duniyaa atum saraha haqiiqatam ak sariyaam doy na diiwaan Seex Bamba noona ndayam maa tax mu dundu ba tey doñ su lawoon bala fee jóg laq ridwaana Sëriñ Musaa Ka nee na ndayam janaa ko naa ngir kër ndayam ma suñoo amay di jaa yara dal na man fa soodaana yara dal na man fa soodaana yara dal na man fa soodaana limab juróom ñeent fukki at yu mat la fi am juróom mi weer la tofal ma wolu mi maana ak niti fan ak juróom ñett ak bisam bu matul ca takkusaan la ne mes dem wuy ji rahmaana Sëriñ Musaa Ka nee na alhamdulillahi alhamdulillahi rabbil aalamiin ndegam doon suuli Bamba yi lii la yam fa rahmaana li mab juróom benn fukki at yu mat ba tofal juróom ñaar la dawal Seex Bamba yaana Sëriñ Musaa Ka nee na ci nittaan la na mes dem fekki Bamba kërama jebal këram ga moo daa sakku ridwaana fa cumbuleen la bawoo dem néegi Mbakke Kajoor gis Bamba jox koy mbiram moo fonk liimaan mook saani jaay Abdul Xaadar Sekand keroog sun maam maranta naa leen maraban laana waa mbaaw kolak Mbakke naa ci yaari abdu yi fii ñoo daqa bindu ci soodaana ki biidaana keroog rubay way laa din la fekk sëriñ a fekk Seex Coro weeru koor la ramadaana keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis ñu ñëw bindal gaaya est-ce que Abdurahmaana keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis ñu ñëw bindal gaaya est-ce que Abdurahmaana day xapp
bopp xat boole kooram ga fi abadin di leen bindal tey bindal alaaji gaawaay na sun maama maranta sëli far jébbal ko siidi bu wér ne bamba kii mooma doy ci réewi soodaana Seex Abdurahmaan sun maama maranta sëli far jébbal ko siidi bu wér ne bamba kii mooma doy ci réewi soodaana inna fataxna la saawaay tàmbale di durus basaaru laxwaana cey mokkal na imraana foofee fa Mbàkke Kajoor lañ tarbiya ba dan mook lampu faal ak saanu jaay daam dumbe xabaana Sëriñ Musaa Ka neena guddeeg bëccëg lañu daa daw booba kenn du nelaw jàng ak liggéey lañu daan boole ka yalwaana di refle tey sooñu duñ am jël di xiif ak kamar limboo sagare di xaaraane karotaana Seex Abdurahmaan way am fulla mustalarax musul di noppalu mbaa muy toog di waxtaana Sëriñ Musaa Ka neena gadduum ga gi la jaag njambaar ga moo ko jagoo laan jaale fardaam ci Abdurahmaana wakiirlu gaag maandu gaag sàmmoom ga moo ko jagoo mu ñam gaag fit wa ñoo boolo fa Rahmaana dadaa liggéey boole koog jàng ak di jàngale far daf daa musaafiru tey daw doy na kiimaana liimaan ja ak jëfe gaag lislaam ja lay sikkare lixlaas ja moo defaral Seex Abdul Ihsaan Seex Abdu yaa sori baatin Sëriñ Tuubaa rekk la xamoo kuy xel-xelal du la xam yaa raw fa diiwaana bu dul ko nag Bamba yow doom sëriñ abadan ngir man nga xut bu te man nga xaw saas maana njaacaar lu fam nas ba jox njaacaar ñu ànd di wey ku dem dayoo mën a wamat Abdurahmaana ba tub kañaan yàgg na bempen ndekoon ma janook sa mbir ya ngir fees na baatin Abdurahmaana Sëriñ Musaa Ka neena murid bu dul yow danga mos Bamba dellu ne mes yaa danu yaa ñedd baatin Abdurahmaana te seex bu dul yow dafee dal di dellu këram yaa sax fa daama dambeel Abdurahmaana Sëriñ Musaa Ka neena bisub keroog ba nga nekk Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ba tey mosoo dellu ndaam yaa fonk limaana atum junne ak ñetti téeméer moo di am sasin la maam Mamar Anta Sali faato Mbàkke ndaw maana ca moomaat la Sëriñ Ndaam santu Bamba ñu dem Sëriñ Ndaam santu Bamba ñu dem di tuddu caat ma Sëriñ Masamba raw fa diiwaana ca moomaat la Sëriñ Ndaam santu Sëriñ Tuubaa ñu dem di tuddu caat ma Sëriñ Masamba raw fa diiwaana keroog la daam ma sa tiimal waxtu mooma ko wax bàccëg Sëriñ Ndaam a roy Seex Bamba insaana atum junne ak ñetti téeméer ak benn moo di asas la sañci Mbàkke Bawal mook Abdurahmaan moo sañci Mbàkke Bawal def jëwriñam ju sawar moo toj xërëm ya saxal tawhid ja asmaana moo jiite daara ja moo góor tool ya moo ka sawar
Mbàkke ngu soobee nga naan cey Abdurahmaan ci lii la sax ba Sëriñ Tuuba taxaw da sësin dem sañ ci Daaru Salaam mook Abdurahmaan bisub talaata ci diggu gàmmu moo ma ko wax keroog la Seex Bamba seexal Sidi Gaawaana borom Daaru Salaam keroog la koy listixaar loo daaru ak ca kanam Seex Abdu far gis mbirum Seex Fallu Sultaana sax nañ fekkam yaari at mbaa yett Bamba ne mes dem sañ ci Tuuba këram mook Abdurahmaana juróomi at lañ faam Seex Bamba dellu ne mes wéy Mbàkke baare te ànd ak Seex Abdurahmaana juróomi weer mbaa juróom bennam sëriñ bi ne mes caama jëy sësin dem géej am ca Ridwaana sëriñ Musaa Ka neena keroog la jébbal sëriñ daawa këram la melas li xidmatil Mustafaal muxtaari adnaana Seex Abdu moo di amiinul waxi booba fi nun moo welli dënni leeral xoli asmaana Seex Abdu moo di amiinul moom la Bamba joxoon waa kër ga moo leen yoroon maa wolu mi maana Seex Abdu moo di wasiirun ndaam la Bamba doloon Aaroona Muusaa ko doyloo kii du amaana Seex Abdu moo di amiinul waxi booba fi nun moo wëlli dënni leeral xoli asmaana Seex Abdu moo tariloo Seex Mustafaa tariloo Alaaji Fadilu moo xam mbooti Furqaana Seex Abdu moo tariloo kuy Mbàkke Mbàkke fi nun Seex Baraf moo ko nangoo moo di Usmaana Bamba ko noon yaa jagoo laa rey ba fii u dan lil muttaqiina sellang lul raw nga saytaana Bamba ko jàngal Mawaahibul Quddoosi bu wér booleeg mu lay nu moo tax raw na bii daana Sëriñ Musaa Ka neena Seex Abdu kenn la bis bam jébbuloo la ne woon dootuma dellooti ndaam wel naa ni Gaawaana Seex Bamba woon ko bis naan Abdurahmaan fàttalikul yow soo bëggee dellu ndaam doo dellu Axyaana keroog la fedd li aat njébbal ga fedd li ngëm ne Bamba yawmal xiyaamate naaram soodaana day naa fi la fukki rakka ak ñaar ba muy soog a jóg Abu Haniifata looy roy moo di Nuxmaana gannaaw ga gis naa mu def téeméeri rakka yu mat caamal sasin kooka doon Usmaana gannaaw ga lay naa fi la par alxuraan di taxaw mu ñaari rakka mu sëlmal sant Rahmaana gannaaw ga lab taxawaayam yàgga yàggu basaaru mulki mu sujjoot am na Ridwaana keroog la naan man dama ñaanoon sëriñ bi maam jaamul malaayika kàttan la Rahmaana taam mu ñëg suuf ci jaamam yi di dox ci kawam taam tabek asamaaw mi taw fa Rahmaana caal sësin la ko ñaanoon Bamba muy sogam sëriñ ma mërgëy la seereel ndir ma asmaana salaamun yaa sakooru la wax
wal sasil cey Seex Abdurahmaana cey Seex Abdurahmaana ca moomaat lay wasal kaamil ya dëkke durus di sànni yool ba murid yay faatu soodaana Sëriñ Musaa Ka neena téeméeri kaamil la daa jàngal kemam ya fi woon gis naa mu jàngal ko lampak daam fa xabaana kuy ndaw mu jàngal la fukk ak ñaar te kenn du ko rax sarax la yool ba nga dem jannaati adnaana Seex Abdurahmaan lamba mbooti rahmatu hoo mooy ramu xarnu bi ab doo doon Usmaan la yónnee ne woon yaay ramu fi abadin sabiina alfan bu kenn tabeeti niiraana seetal limam ba juróom-ñaar fukki junni la woon Seex Abdurahmaan ay mbokkam fa niiraana gis naa bataaxel bu Seexi Bamba naan ko bégal faqar aynan watib nafsan fa rahmaana yow Abdurahmaan loo sa néegum nday musal nañu leen duniyaa wa uxraa du ngeen tabbeeti niiraana lay loola nag yaay muridan saadiqan warihan budul ko nag loolu seen giir tabbi niiraana yow mi di abidi rahmaan ibni abidi rahmaan ibni abidi rahmaan fa rahmaana sarax nu yërmande ak barkeeg way ak guddu fan ak sax ci topp ndigal ban an firil waayna sarax nu yërmande ak barkeeg way ak guddu fan ak sax ci topp ndigal ban am firil waayna gis naa sëriñ bi di wax Seex Abdu Mbàkke mamam naan Abdurahmaan tax may weet fa rahmaana seereel ne fitnay kër ak kër kër ji lambu ci kër Abdu ko teggi ci man jox naa ko ridwaana fitnay alaaxira jaag duniyaa ja dootu ko gis moog waa këram gàddu naa seen fitna yaana lay loola Seydina Usmaan la yónneen wuutaloon fa këram keroog Badar Seydina Usmaan moo di soon noore ni diiwaana isxal bu Usmaan fiim kal xusaati man looli la Seex Bamba wax Abdoo di Usmaan keroog Bamba xaar ñëwee daarul manaani la naan Seex Anta man duma daw maay Abdurahmaana Usmaana dencoon na boobe ñaari doomi Rasuulullaay moo tax moom noore ni diiwaana Seex Abdurahmaana dencoon soxna Aminatun tawloo ca Faatimatun jébbal ko sultaana maam Cerno Faati la bokkal nday kileere yi ndam kile yi jigéenu Sëriñ Tuuba fa rahmaana Sëriñ Musaa Ka neena Seex Abdurahmaan ànd ak mbooti rahmatuhu ba denc rahmata taw ba wuutu rahmaana Seex Bamba dellu ko jébbal soxna Aysatun kookaa di meenum Sëriñ Tuuba fa rahmaana Gànnaar la Bamba bindeeb leetar ba jox ko Mara ne Yàlla moo digle seenuk ànd diiwaana fekkoon borom saam Sëriñ Mamar Jaara borom saam Sëriñ Mamar Jaara joxoon leetar ku tudd Omar di tàggu Bamba mbirum Seex Abdurahmaan sëriñ bu mag bi loxoom boobee keroog la ko dal
Seex Bamba wax na ca mbir yooyu doy na kii maaral kooka fa taawloo sëriñ loo dal di génn këram Seex Abdu tudde borom saam fay na bor laana sëriñ Musaa Ka neena gannaaw ga Seex Bamba jëm Jurbel ba wàcci këram ba woo Jolof na ko kër ga ngoogu Raxmaana waa kër ga sax nañ fa moom kem nit taat yu tofal Seex Bamba romb ko ñëw Tuuba fa Raxmaana Seex Bamba jox na ko doomam moo di Faatimatun ma ngay bu naanaati fi jannaati adnaana Seex Bamba wuutal farakam soxna Muslimatun balay sa bure yal nay sa xoog Seex Mustafa ak Seex Barasmaan Seex Abdurahmaan am baatin Seex Abdurahmaan am baatin te làq ngërëm moom ci Seex Bamba yaay tin warit waana moo denc bàjjen ba denca doom ja denc rakam moo doon nu xar baaxi Zunnu Rayni Usmaana bañ naa ko Zunnu Rayni ñaar la yoroon Seex Abdu yor ñaar gannaaw bàjjen Yasmaana bu leen tëkkaleeti kenn ak Abdurahmatina araam na ak tëkkaleem ak doomi Sodaana Seex Ibra Faal la man xabdaa ma doy abatal maay lamp mooy mees gi Bambay tas asmaana mboole muridiina buñ xàccoon taab du taxaw ànd ak man ak Bamba kon nu yatte diiwaana Seex Ibra Faal neena waaye boob du xàccoon te mbooleem kuy murit taxawit du tax nu am jërëjëf cey Abdurahmaana sëriñ Musaa Ka neena dëggoom ba aw na siraatal mustaqiima di wey te mus la juyoog ndigal maa wóolu Rahmaana Seex Bamba ne ku dëggub tànkam ñu far la musal ci jaanama ki siraat doo tabbi niiraana Sëriñ Bamba ko noon yaa jagoola ray ba fiiw dan lil muttaqiina seleng lul raw nga saytaana boobee la koy sakketal Daaru Salaami ba woon waa Mbàkke ñëw naa ko jàngil Abdurahmaana Seex Bamba naan ko asal toogal danaa la defal lu gën laxas jàngi dun tàggoo ba jinnaana moo tax ba liimaan ja ak lislaam ja sax na bu wér jàkkaam ja sàppe sa daawul fay fa Rahmaana Seex Bamba ne kum dalal baa sax nga fer ba feral bur Yàlla fer la yërëm ngay Abdurahmaana xarafu nekkit dafay def jëmmi nit ju rafet di rammu ngay maamoom Usmaana ku weddi laaj soxna May mbaa soxna Muslimatun yi sang bind nañuy kaamil fa Rahmaana dadaa saxal waajibak mandoob te kenn du fa fo xaraamu mbaalu ñu sib mooy mbañ fa Rahmaana Seex Bamba noon na fa gànnaar sant naa la bu wér yow Abdu ngir sama doom yi wattu Xuraana Seex Sidi yaa ngi ma doon xaajar bi may soog a ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yi bind Furqaana ba soxna Xadi bindeeb kaamil ba yot ko Sëriñ Tuuba fa Jurbel la ñaanal Abdurahmaana ku dem ba Daarul Alim ji sopp saxal ku saamonte Sëriñ Daam Abdu Doogaana kum yar nga jub def murid saadix sa xol du gëlëma
doo xor-xoral daama def njaccaar fa raxmaana kum jur na ngay tabe am tawit te fanku ndigal way deng soo dee jigéen doo toog di caaxaana Sëriñ Musaa Ka neena doomam ya boole na leen jébbal sëriñ bi bu wér Seex Bamba jox leeni doomam am na rilwaana Sëriñ Musaa Ka neena kiitu doominatun Seex Mustafa ko jogo soxna Aminatu Lo waajuru Sëriñ Mbàkke Madina am nag Madinatu sancal taaw ba mi daana Alaaji Fadilu moo yor soxna Aysatun waajuru soxna Mbeen Fadilo tabaarakallaahu fi raw na saytaana Sëriñ Basiiro yoroon Mariama sayyidatan waajuru soxna Daba Mbàkke lil musinaati yaram naa doom ja Rahmaana gannaaw sëriñ bi la jox doomam ju am jëngërëm doom jaa di soxna Bintu Lo Seex Abdu Mbàkke ma leeral Daaru Rahmaana Seex Abdu Rahmaan Lo ay Mbàkke Mbàkke la jarbaato yu taarunte am ab yartam diina am barke kiridwaana Sëriñ Musaa Ka neena ñi barkeeloo nañu ay doomam ci kaw ndigalam ak ndigalal Bamba mi wutaatu adnaana diggante Mbàkke Kajoor ak Mbàkke gi ci Bawal xam nañu doomi Sëriñ Ndaam yi ci Soodaana jégleeg Sëriñ Ndaam ga ak tawfeex ga moo ko jagoo jàngal na waa Mbàkke Seex Abdurahmaan Lo jàngal na waa Mbàkke ak Tuuba fa Rahmaana tabaarakallaahu doomam yépp yàlla nanu am yu góor ya ak sëri ak jarbaar ya ridwaana neexoon ma bokk ak Sëriñ Ndaam mbaa ma yor lu mu juroo mbaab sa tam ndax ma dend ak moom fa Usmaana mbaa sët ba mbaa doom ja mbaa jarbaat ba yor lu mu jur ndax yàlla may mari lan fagul ma xufraana yónneen ba ne ku goram leeg waaju baax ju du moy ngir yàlla ak man danaa leen ramu niiraana yaa rabbana axfir liman zaartahu wa liman zaarani la waxoon hadiisu adnaana moo tax ku Seex Bamba yor doomam ja mbaate nga yor doomam ja war nga ne suuy door pooj ni Salmaana sallallahu alal haadi wa hidratihi wa sahbil xurri ñay saadaati adnaana sallallahu alal haadi wa hidratihi wa sahbil xurri ñay saadaati adnaana subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillaahi rabbil aalamiin